bu ñu ko waxtaanee nga xam ne suñu borom lam ko jagleel ci ay mbindeef suñu borom tabaraka wa taala bu mën a may ab jaam la. Cheikh Mamadou Fadal suñu borom bind na ci jaam ñi ñoo xam ne bu ñu ñaanoon suñu borom ne fommal yawmal xiyaam suñu borom fomm ko. am na ci gaa yàlla yi xam ngeen ne Umar ibn Abdul Aziz Seydina Abu Bakar la suñ borom tabaraka wa taala di wax mooy baabi tariq mooy buntu yoon wi tariq mooy al islam moo njëkk a tàbbi ci diine ji wuutu na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaari at doo koo fekki at yi sallallahu alayhi wa sallam dund moom la Seydina Abu Bakar dund muy 63 ans ke ca topp mooy Seydina Omar al Faruq xam ngeen ne alxaq ma Omar in xaysu kaana suñ borom mi ngi koy wax lu bëri dara li ko ca li tax suñ borom di ko tagg alxaq ma Omar in xaysu kaana dëgg ki ñëw tàqali ko caaxaan mooy Seydina Omar laataan muy dugg ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ñaan ne yow yàlla ñaari Omar ibnu al-Hizam ak Omar ibnu Xataab maa ngi la ci ñaan ñaari jàmbaar yi nga may ma ci kenn mu tàbbi ci sama diine ji xam ngeen ne Omar ibnul Hisaam mooy Abu Jahlil bi Seydina Jibril di indi leer gi ngir yee leen fekk na ñoom ñaar ñëpp ñu jóge ca mandikaay ba naan ba mandi daanu ci taati tàndarma yi di nelaw Omar ibnul Hisaam dafa dëpp Omar ibnu Xataab dafa jaaxaan Seydina Jibril jël leerub lislaam coroxaan Omar ibnu Xataab mu jëg tudd yàlla Hisaam ne ko li tax nga fay tudd yàlla Muhammad jooju mu wàcc ko fa jël jaaseem daw këram amoon na doomam ji ñuy wax Fatima daanañ ko wax ne ko sa doom ji làqatu na dugg ci diine ji bi ñëwee fekk ko mu jàng alxuraan moom Omar ibnu Xataab dafa dóor xale bi ba gaañ ko mu ne ko indi ma xool li la Muhammad indil li ngay jàng lan la mu ne ko innamal musrikuuna najasun amoo laab demal nga jàpp ji ma jox la ko mu jàngal ko ni muy jàppoo mu jox ko alxuraan mu jàng ko tax ma anzalna alayka alquran li taqa ila tadkar liman yaxsa ba ci rabbi islah li zadri wa yassir li amri mu ne ma ahsanal kalaam amul wax ju dàq waxi yàlla gàddu jaaseem na ay na Muhammad ñu ne ko ma nga kër ibnu alham mu ñëw daw xel yu dëggër bi mu fëggee bunt bi yënd bi laaj ñu ne ko Omar ibnu Xataab Seydina Hamza ne bàyyi leen ko bu ko jàmmu indee ñu may ko bu ko xay indee it maray ko ci jaaseem ji yënd bi ne ko ubbil bi mu ubbee Omar ibnu Xataab sukk ci ñaari bëti woomam ne ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah njëkk muy ñëw buñ daan noddu dañ daan yalu bi mu ñëwee mu ne ko waa xanaa li la sa borom jox du dëgg mu ne ko axakay mu ne ko waa Bilaal buy noddu kay ni yëkkati xam ngeen ne mu dem ci pénc ma rek ñu tàmbali allahu akbar yéefar yi génn waaye biñ génnee ragal Seydina Omar ne ko fa jege day ah sa jabar dana téñ ji say doom danañ jirim Omar ibnu Xataab tàbbi na ci lislaam mu lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne alxaq maa Omarin xaysu kaana xam ngeen ne dëgg ànd naa Omar ak fu mu nekk ak lawlaa Omar ibnu Xataab la saxabal islam bu duloon Omar ibnu Xataab l'islam du fi taxaw daf fiy jaar rek jàll Seydina Ousmane mooy Zulxaya xam ngeen ne borom kersa ga Seydina Alin alquran di wax ak njàmbaaram yuufuuna bin nasri wa xaafuuna yawman kaana darruhu mustatira wa yut'imuuna ta'aama ala hubbi miskiin wa yatiiman wa asiira ba na mu jeexee gaa yàlla yi di ñëw ba ci Cheikh Abdul Qadir Jeylaani Cheikh Abdul Wahab Az-Zahraani bu ñu demee ci Lataiful Maani bu Cheikh Abdul Wahab Az-Zahraani danañ ci gis ay bind mu ne suñ borom day sàkk na jaamam ñoo xam ne buñ waxoon ne yàlla fommal bisu penc suñ borom fomm ko Cheikh Mouhamadul Fadal kenn la ci gaa yàlla yooyu bu ñu waxee Cheikh Saalih Mbakke borom xel koom xam ngeen ne yërmande la yàlla digal yónnent bi alayhi salaatu wasalaam wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin dama laa yónni ci mindee fi ngir nga nekk seen yërmande ji gën a rëy ci kaw suuf mooy a Cheikh Saalih Mbakke daana wax ne man day lu dul islaam aw ma ci yàq aw ma ci defar daana wax ne salaahu day kenn ku dul sama borom ëpp ma yërmande ci jaamam ñi Sëñ Saalih li mu defar ci ndaw ñi bu ñu ko doon takk ci am xel mënu koo daj Sëñ Saalih bokk ci gaa yàlla yi nga xam ne bi sëñ Seydina Muusa bi mu waxee ne rabbi arini unzira ilayka suñ borom ne ko lan taraani walakin unzir ila aljabali fa in istaqara makanahu fa sawfa taraani fa lama
tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Muusaa sa'iqan falammaa afaqa qaala subhaanaka tubtu ilayka wa ana awwalul muslimiin ni mu ko waxee wa ana awwalul mu'miniin aw kama xaala foofu Muusaa xam na fa ñeent fukk ngir leerug yàlla gi laal doj wi sëriñ Saalix nee na mage naa leer googu junniy at te yàlla tënagul dara te kenn la ci ak njabootam mu nekk ko fi mujj ñu tudde ko as-saaliha as-saaliha li muy tekk mooy ku baax ba ku jonjong moom baax dara lu dul baax xamu ko muy sëriñ Saalix gëm sëñ bi ci di wax ne nañ dellu ci suñ boroom nañ yaakaar yàlla nañ ñaan yàlla ci ay waxam Mawaahibul Quddus nga xam ne ci la suñ boroom sëñ bi tawxiitale yàlla dëgg tawxiit ba mu jeex tàkk innama ahmadu man bu'iza bil qur'ani wa ahkamal kufaara bil burhaani sëñ Saalix bu ma sànn dégg koy jàngale téere bi danaan Mawaahibul Quddus day jàngale ko sama bopp rek ma ci doy